waaw kii sàcc xaram sama maga ñoo bokk baay ñu sàcc xaram jëloon nañ fi xaram fukki baali ak ñaar daaw jéeg sàccoon nañ ko fi tey jii couvre-feu fu timis jotee ñëpp fatu nañu ci biir néeg bi ñu ci biir kër yi ñu sàcc xaram jël ko yóbbu fii mbedd mi talibaa ngi lamp yi leer nañu salaire yaa ngi nii ni ñu def nag ba yóbbu xar yi moom ñun moo nu jaaxal ca ñu amee gardien damaa yaakaar bu ñu amee gardien ñu fat ñu dugg suñu biir kër tëju ku mun a jëlee gardien yi war nañ leen a gis ndax ñun ñëmatuñu génn suñu doom ñëmatuñu génn kon suñu alal ji nga xam moom la suturoo war nañ ñu ko mën a sàmmal loolu man moo ñu jaaxal waaw ñëwoon nañ fi jël fi fukki xari baali ak ñaar te ñu dellusiwaat fi ëpp na ko sax liñ fi jëli kenn xamul nu mu toll parce que daanaka mën na daaw ñu jëlee ko fi léegi bii ñu fi jëlewaat bii yoon tam fii la ñu dajje li fi nekk ci bagage ay kenn xamul nu mu toll waaw bagage yi niñ ko mën a fexe ba génne ko weñ yi di ko jël génne ko ci mbedd mi jal ko fii ba mu egg ba yóbbu leen te kenn gisu leen ñun loolu moo nu jaaxal ay 5 heures du matin waaw ay 5 heures du matin 4 heures 5 heures man looloo ma jaaxal waaw police yi xanaa buñ fa nekkoon mënuñoo jël xare yi ba génn ko ba yóbbu ko ca police yi gisuñu ko loolu daal moom moo nu jaaxal ñun damaa yaakaar ne bu seen liggéey di amoon dëgg xar yi duñ ko jël mën koo génne fii ay weñ na fa ñu génne weñ yi di ko juug di génne weñ yi di ko juug ba génn xar yi ak ni mu ruqoo ba yóbbu ko te kenn gisu leen ñun loolu moo nu jaaxal ndegam yàlla dogal nañ daal fat nañ ca ñun li ñu digal ñoo ngi koy def nañu jàppal suñu jur gi ndax ci la ñu suturlu bi ma yeewoo yem naa ci nit ñi bi ma dikkee yàlla def na am na ñu xam police ànd naa ak Ousmane Gueye ak Maam Góor ñu dem police bi ñu demee police tamit expliqué leen na leen dañu faa sàcc ay xar ci guddi gi ñoom ñoo ñu yebal sax ne ñu ne ban zone la ñu wax leen côté jasab yooyu la ñu ne comme que noonu la koñ zone boobu gendarmerie moo ko moom dem leen gendarmerie après ci lañ demee jotu xar yi mais man li ma jeex mooy ñun mënuñu 18h bu jotee kenn ku nekk looy def yaa ngi koy def 20h ñun ñëpp tëj nañ suñuy buntu kër téye suñuy doom suñu biir kër surtout maa tali bu bees toujours dañ naan tali bu bees réglé wuñu mais mënuñu ñu tëj suñuy doom ba pare ñu wëlbatikuwaat ñëw tey lii am ci koñ bi vraiment ñun dañuy laaj tamit ñun la tax kon ñun lan lañ ñuy tëddloo mais bu ñuy tëddloo ñoom ñooy suñu sécurité ñu ngi leen di sant nag di leen gërëm mais tamit nañ ñu gën a veiller suñu sécurité parce que lii tamit doy na waar tali yi lampe bi leer na mais nga mën a toog tey ba ñu ubbi fi génne ay matériel teg door a jiital xar yi yóbbu ko tamit foofu ñu laaj tamit ana suñu force de l'ordre ana ñu loolu daal laaj amoon lu ma ciy wax. waa Merveille Thiès TV maa leen siyaaru bare suñu koñ bi baal police yi ñu ñuy tëddloo 20h ñuy tëddi sàcc yi di fi ñëw di fi dugg du yoon buñ ñu tëddloo dañoo war a sécurité fii sàcc yi waruñoo ñëw fii di sàcc kon loolu du yoon police yi nañ def seen liggéey 6000 dañ see sonn nan garder dëkk bi loolu la am lu ñuy wax wala waaw